ورضي الله عن صاحب الختم والكتم برزخ الولاية شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه ورضي الله عن خليفتهما بالإطلاق خلقية وخلقية وحقية مولانا ومولاكم ومولى كل من له نفس طوعا أو كرها مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه الكولخي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak jëmmam ak kenn tolluwaayam ci yàlla seen mbokk Cheikh Tidiane Gningue moo leen di nuyu di am mbégte lool ak kontaante ci fan yi ni ñu gisee réseaux sociaux yi vraiment taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi ñu bari ñu ngi wane ne bàyyi lañu faral bàyyi lañu àndal te pare nañu samp bàyyi rek ñu dem ba xaalam gi du ñu am benn mihraab du ñu am benn jubluwaay lu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu donc gis nañ seen liggéey ci biir réseaux sociaux yi ak ni ngeen di saxalee baay ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nangul baay tànn ko muy sëriñ nangu ne mboolem may yu yàlla di joxe yàlla jagleel na ko Mawlana Cheikh Ibrahim mboolem ko am may ci buntam ngay amee may ñooñu maa ngi leen di wax ne ñu ngi leen di ndokkeel di leen yokk di leen wax ne rek mbir mi buñ ko dugal ci buntu noone buñ ko dugal ci buntu saagante ak xastante dafa am ñoo xam ne am nañu jot ci réseaux sociaux yi ci la ñuy nekk guddi ak bëccëg di supporter benn mbër am na ñoo xam ne dañuy supporter waaye buñ toogee xalaat rek danañ xam ne en réalité ndeysaan ku sentir ne défaite bu ngi bëgg a am rek da ngay bëgg andi pëccëxoo loolu yàgg na ci maydaanu yaa ngi dégg oote jëm ci yàlla kon ñu ngi sant yàlla ci loolu di rappeler waat ne rek war naa mën a tax ñu gën a góorgóorlu ci liñ ne mooy résultat yi nga xam ne ñu ngi ko fiy am ndax yéen a ngi dégg depuis boobu ba léegi am na ñoo xam ne toog nañ ne demoon naa ba yeeslu ba ñu joxaat ma ay askar waaye bi ma dégloo audio yi ci laa xam ne yooyu yëpp ay naxaate la ci laa ci raxasu ba set wecc kon yii rek war naa mën a tax ñu gën a góorgóorlu ñu gën a liggéey mbajub kanam nag dana tax nit ki dana manifester woo lu ne waaye yooyu yëpp bum ñu itteel ñun nooneewuñ kenn xeexuñu kenn bañuñu kenn saaguwuñ kenn xulawuñu kenn mais suñu problème mooy duñu nangu mukk nag kenn di saxal leneen ci xadra Mawlana Cheikh Ibrahim loo xam ne dañ koy gënale ci kaw baay ndax ku ñëw taxaw ne Baay Ñas fatxu la andi ab ubbee jazbu la andi wala jazbu bi nga xam ne moom la ñuy firee attiration nit ki ñu attiré ko sànni ko ci xadra yàlla bi bàyyi loolu rek la andi donc yaa ngi nga bëgg a wax ne keneen moo andi maarifa yaa ngi bëgg a wax nit ñi ne kooku moo gën a kawe baay wala feeñuwaayam moo gën a kawe feeñuwaayam Mawlana Cheikh Ibrahim te ñun dañoo jàpp ne ci loo xam ne Cheikh Ibrahim moom moo ko wax wa hal absarat aynaaka misliya saaira suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu ndax ñaari bët mus naa gis ku mel ne man Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ma ne loolu ñaari bët mus te gis ku mel ne Baye maanaam Baye loolu istifham bi maanaa nafi la maanaam laaj la koo xam ne laajab dàkk la loolu dafa am istifham bi maanaa istiqraar yi istifham bi maanaa nafi loolu boo jàngee xam-xami balaaxa yaa ngi dégg badi bayaan maani da nga comprendre yooyu waaye bu fekkente ne nag dañ lay bindal benn bayt jaxase sa xel gëm loo la ne lii la lii nubuwa lii wilaaya lii xilaafa la du sotti mbiri Baye Niass du noonu Baye Niass ci jëmmi boppam moo ne ndax ñaari bët mës naa gis ku mel ne man lan moo ci war a topp Baye Niass déedéet ñaari bëti zaaxir yii bëti bopp yii ñuy xoolee jëmm ju mel ne Baye Niass kenn mësu koo gis nañu delluwaat ci photo yi nañu delluwaat ci taarixu aalamu dunya duñ ko mës a gis ni Baye jombalee ni yàlla tànnee jëmmi Baye ba jombale ko ndend noonu la maqaama Baye bi yaa ngi dégg noonu la fiiree noonu la yàlla tànnalee Baye maqaama boo xam ne du am ndono misiri buñ ko laajee ndax xilaafa dañ koy doon du Baye xilaafa Baye bi dañ koy doon misiri dafa ne xayru mawruus loolu du lu ñuy doon xutbaaniya bi nag maqaama xalq yu la loolu wax nañ ci ay wax yu bari donc te am na bu ñu duggee ci format leeral yi
incha allah loolu dinañ ko ci dugal bax gis nañ ne ñu bari seen gag-gag ci foofu la nekk. donc ñàkk a ràññee alxilaafa xaqiya wal qutbaaniyatul xalqiya ñàkk a ràññee bi ñu ñàkk a ràññee ñaari maqaama yi ak ñàkk a dox ci yàlla dox gu wér dox goo xam ne dox la goo xam ne dox gu wér la moom mooy waral lëndëm yi ñu di ko ci andi. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amee position di béggee baay di samp baay nangu ne baay rek moo fi ne nangu ne mboolem may yi ci baay la ne mboolem ñi baay yar ay aarifun billah lañ baay du jiital koo xam ne du wuta aarif billah yaa ngi dégg buñ ko laajee lan mooy maqaasid ji baay nee na qasdu rijaal yi yaa ngi dégg pour góor yi la mooy koo xam ne def na baqaa u gannaaw bu mu amee fanaa u mu soobu yoonu yonent bi mu moom bakkanam bàyyi ne kii mooy góor moo xam jigéen la moo xam góor la yaa ngi dégg kon ñii la bàyyi tànn jiital leen ñii àndoon ak bàyyi ñépp àgg nañ ci maqaama xam yàlla foo xam ne ñun ñii dañoo war a ñee seen maqaama pour mën cee àgg waaye waruñu leen toog ñu ne dinañ leen xalam ku mel ne maam Ibrahima Fall yaa ngi dégg mu Cheikh Ibrahima Niass kan mooy taxaw nga ne jas bu la am jas bu la am kese ndax boo ne bàyyi jas bu la addi mooy ne maa Ibra Fall jas bu la am xamul yàlla jas bu la am amul maarifa loolu ku koy wax xam mel ne saytaane dugg na la ñaareel bi mooy Seydi Aline Cissé ku mel ne moom daanaka wax naa leen lettre bi ko bàyyi tuddee al aarif billah gis ngeen ko tuddee na ko kaatibi tuddee na ko yaa ngi bi tasyini mat yi faiq kat ala kulle faiq maanaam taaral bu muy taaral ay taggam yaa ngi dégg moo tax képp ku kawe féetee na la kaw ñaareel bi mooy tuddee na ko sama bindkat tuddee na ko alxaadim sama liggéeykat al arda buñ gërëm ji tuddee na ko al allaama koo xam ne jéggi na dayo ci xam-xam te bu ñu waxee loolu dafay dugg ci zahir tuddee na ko al arif billah Baye Niass moo ikraar saxal ci Seydi Aline Cissé arif billah la ku ci mel ne maam Ousmane Ndiaye kan moo koy gis ak li mu bind ci xam yàlla koo xam ne nee na dem na ba toog ak yonente yàlla Moussa di ko laaj ndax yow yonente yàlla Moussa yow da nga ne yow yàlla dama laa bëgg gis ndax da nga daan gis leneen lu dul yàlla yonente yàlla Moussa ne ko gis bi may oote ak gis ngeen di wax bokkut moom ci la génnaat delluwaat ci péyeb mbindee ku mel ne kooku nga ne jas bu rek la am ci yàlla ku mel ne maam Malla Thiam mi nga xam ne turab bàyyi bi ñuy dégg tey yaa ngi dégg mu law xam bi mu xam bàyyi ak ràññee bi mu ràññee bàyyi moo tax mu tuddee ko bàyyi te bàyyi boobu biñ ko calculer fekk nañ mooy axat ndax bàyyi 13 la axat 13 la te loolu buñ ci delloo danañ gis ne fi rabbaani waxee ne wujudu abi ishaq fi hadratil ahadi mada dahri laa yaarifu xaqiqatu ahad amat abu ishaq mooy alaaji Ibrahima Niass ci péyeb ahadiyatu giirab jamono kenn du xam dëgg-dëggam lu mooy yàlla boo delloo ci benn xasida boo xam ne wax na ko mu ne wa maa arafuni min qablu fi ahadiyati fa urfuhum bi yastaxilu shuhudiya kayfa la wazaati lam takun nisbatun fa ma sama ra'i wala mutaraiya gaa yi man Baye Niass xamuñu ma bi may nekk ci sama ahadiyatu xam ma foofu dafay jomb kayfa la naka lañ may xamee sax ci ahadiyatu te wazaati lam takun nisbatun sama jëmm amut woon askan fa ma sama ra'i wala mutaraiya foofu kay gis amut woon ku ñuy gis ñi tamit amut woon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kay gis amut woon waaye ku ñuy gis amut woon kon maqaamu boobu nga xam ne mooy ahadiyatu mammale tuddee ko bàyyi boo ko adadee daf lay jox ahad yaa ngi dégg qul huwallahu ahad doy qul huwallahu doy na xaatir Seydi Barham yooyu yëpp ñu dégg nañ ko fi léegi ku mel ne Cheikh Omar Touré yaa ngi dégg ponkal boobu ak tasarruf bu ko yàlla joxoon ci jamono yow boo demee ba nga ne jas bu rek la am ci yàlla yaa ngi dégg ci bàyyi ne na topp naa te tëbatu kalaama arbaabi maarifi fa ma raaytum si wa qadamin ulalati adna maratibil fathim dana bàyyi nee na vérifié naa waxi ñi nga xam ne ñoom ñooy borom maarifa yi waaye gisuma seen wax lu mooy ndëgg gu njëkk ga lañ jam te bàyyi ba muy wax noonu dafa doon juñu alhamdulilah nihayatul aqtab bidayat ashaabi Cheikh al Khatmi Tidiane ñu ngi sant yàlla fi xut buy yam ci la àndandoo Cheikh Tidiane yi tàmbalee ñële lan la ñu amoon jazbu yaa ngi dégg am lan fatfu ci jëmmi yàlla ji bàyyi nee na fa ñu tàmb ñoom ci boppam fa ñu yem samay àndandoo may àndandoo Cheikh Tidiane bàyyi lu mu ci jub mooy àndandoom yi foofu lañ tàmbalee yaa ngi dégg yow nga ñëw nga ne léegi ñoom
jas bu rek lañ am fatfu rek lay am bàyyi loolu la andi mag yooyu loolu lañ xamoon léegi exemple ku mel ne Baye Mbaye Niass Cheikh Aboubacar ne al Musanna ak doon bi mu doon taalibe nga xam ne mu ne Baye moo leen nàndal ba bépp téere bu dul Jawaahiru Maani buñ ko tiimee gàgganti ko ndax xam na ne Jawaahiru Maani waxi xaqu moo fa nekk waxi Cheikh Tidiane fii waxi xaqu kenn du ko gàgganti yonentu waxam kenn du ko gàgganti Cheikh Tidiane waxam kenn du ko gàgganti Baye waxam kenn du ko gàgganti ku dul ñii mën nañoo càmbar say wax am luñ ci saxal am luñ ci dàq dégg nga wax ci kon ku mel ne kooku ku mel ne Mouhamad Zeynab ba bàyyi nee na yowmal qiyaam bu ñu leen laajee lan moo tax ngeen topp ma nee leen dañoo gis alaaji Mouhamad Zeynab topp ma moo tax ñu topp la bàyyi nee na loolu ku ko wax rek da nga mucc ndax lu tax man ittaba aliman faqad laqiya llaaha saaliman ku roy borom xam-xam boo dajeg yàlla da nga mucc te bàyyi saxal na borom xam-xam te am na leetar bi nga xam ne nee na man xaw ma aarif yaa ngi dégg boobu bu mel ne moom ndax maarifa bi nga xam ne bàyyi def na ko ci moom ku mel ne rabbaani mu wax mu jur abi saq fi hadratil ahadi kooku nga xam ne for na ku mel ne yaa ngi dégg xool leen Ceerno Abdoulaye Jax Boggee yaa ngi ne ruknun min arkaanil fayda ku mën a tabax ku mel ne oustaz Ahmad Ba ñu ñuy dégg donc loolu jar naa bàyyi xel ñaareel bi mooy buñ delloo Misri Mouhamadul Misri ak rabbaan ngeen xam ne daawoon nañ def yaa ngi dégg al musaajala ci tagg Cheikh Ibrahim Niass te boo jàngatee seeni wax di nga xam ne ñii seen xam yàlla gi wéroon na setoon na te bu wéree nañ ñi xam nañ yàlla kon bàyyi dafa doon joxe yàlla mais jas bu rek andiwu ko woon ki wax ne Muhammadu ruuxul jismi wal jismu ahmadu falam yabqa illa ahmadu wa muhammad mooy ruuxu jëmm ji mooy ahmadu Tijaan kon dara nekk fi lu mooy dara desu fi lu mooy yaa ngi dégg yonent bi ak Cheikhu Tijaan yi Misri daal di ko feelu ne ko huma marsadal qalbi yaduraani hawlahu wa fil qalbi li zaatil illiyati marsadu kon ñii ku jàngat ci seen wax boo ne jas bu rek lañ am yow yaa ngi nax sa bopp Muhammadul Misri Muhammad Rabbaani waldu Nahwi yaa ngi dégg ponkal yu kawe yi yépp yaa ngi dégg ku mel ne maam Abdou Njang wilaayam bu kawe bi wilaayam bu for bi yaa ngi dégg bàyyi na xayru muridin moom mooy gën ci taalibe yi yaa ngi dégg lépp bàyyi wax ko xayru sax bi di ko tagg garaat yoo xalaat jox na ko àggoon ci maqaama yoo xam ne moom ci jëmmi boppam lu mu bëggoon nekk dafay dal di nekk ku mel ne Thierno Assane ku mel ne demet génération yooyu nga xam ne maanaam salaful awwal nga xam ne wala fawjul awwal ñi àndoon ak Baay boo duggee ci fawdu saani dugg ci ñoom mooy njabootu ñooñu ñoom imam Hassan Cissé jàmbaaru Baay ba ñoom oustaz Barham Diop ku ci mel ne Mouhamadul Amin Baba ku ci mel ne Pape Mahi Niass Cheikh Ahmed Tidiane Alaaji Abdoulaye Niass yaa ngi dégg ñi ñëpp ak Cheikh Mohamed Nazir ñi may wax ñi ñëpp buñ leen toppoon duñ jeex ponkal yu mel nii nga bëgg a taxaw ne Baye Niass radiyallahu anhu joxu leen dara lu mooy jas bu rek la leen Baye jox te ñii koo ci laal fonkal la ci yàlla fees na del ak xam yàlla fees na dell ak wilaayatu yow boo taxawee nga ne ñii jas bu lañ andi Baye Niass ci boppam yaa ngi dégg jas bu la andi ñii jas bu rek lañ xam ñoom ñëpp ay majaazib lañ ma ne danaa xeluwut ndax lu tax xeluwoo Baye Niass dafa ne gariqul nuuri lam yaku bil imaami ki lab ci leerab mandi kooku mënte doon imaam mënte doon njiit te kooku mooy majjoob mënte doon njiit waaw léegi naka la Baye di jiitee les Seydi Aliou Cissé naka la Baye di jiitee maam Ousmane Ndiaye naka la Baye di jiitee maam Cheikh Ibrahima Fall naka la Baye di jiitee Cheikh Oumar Touré naka la Baye di jiitee demet imam Assane naka la Baye di jiitee ñeneen ak keneen lu tax loolu parce que bu ñu matul woon imam Baye du leen jiital te Baye ne majjoob duñ ko jiital kon daf lay firndeel ne ñii duñu ay majjoob weesu nañu maqaama yuñ leen fogee yu eesu nañ maqaama yépp mboolem maqaama bu góor di àgg rek ñoom àggoon nañ fa ndax ñii ñoom ñooy tettale ñii ñoom ñooy firndeel maqaama Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon ñii ma wax ni yépp Baye Niass ci boppam jiital na leen waaw à part ça benn waay rek mooy taxaw ne kenn matut matuñoo imam matuñoo njiit majjoob Baye majjoob rek la andi
jas bu la andi kon bàyyi ay ma jóob la am ndax xelu na bàyyi gis ne bi am na isnayni laysa minni wala min at-tariq fi shay'in majzub lam yusbaq wa salikum lam yujzab in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima ñaar ñi bokkuñ ci man bokkuñ sama yoon wi ma jóob boo xam ne suubuwul waa léegi yow boo saxalee ñoom ay ma jóob lañ kon yaa ngi bëgg a wax ne ñii bokkuñ ci baay te ñii buñ bokkul ci baay kon naka la baay di daggee ay ijaaza di leen jox naka la baay di seedee di nangu ne ñi mat nañ taalibe naka la baay di seedee seen xam yàlla ak seeni may ak seeni jagleel ba wax ne fa lam ara fi sharqil bilaadi wa garbiha nazaran li ahbaab yi maanaam xool naa penku xool xarfu man baay musumaa gis ñu mel ne samay sopp léegi baay bu ñu xool du bàyyi dara bu xoolee penku xool xarfu dara bàyyi du ko ci bàyyi moo xam penku zahir la wala penku baatin bi la wala xarfu zahir la wala xarfu baatin ba bàyyi bu xoolee biir ak biti ba mu xoolee biir xool biti dafa gis ne ku mel ne ay soppeem yaa ngi dégg amul musuñoo gis ñu mel ne ay ahbaabam moom Mawlana Cheikh Ibrahim te ñoom ñooy ñii ana wa ahbaabi rijaalu saalum yi yaa ngi dégg man ak samay soppee yi nga xam ne ñoom ay góorab saalum lañ te bu mu koy wax ñi mu ci jublu woon moom mooy akaabir yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom loolu nag yóbbu ne leen ba tax ne dañuy jël waxi bàyyi ñu di ko taawil boo xam ne bakkan dong ci lay tënk ndax ba bàyyi di wax ne falaa aarifun illa bi baabi waaqifun udiru wastal qawma qurran bi faydati kenn du xam yàlla lu mooy da ngay taxaw ci sama buntu man maay doxal maay nandal gaay yépp ci sama faydu ñu ne waaw lan mooy bunta bàyyi waaw waaye bul fàtte ne bàyyi ba mu waxee ne kenn du xam yàlla lu mooy da ngay taxaw sama buntu bàyyi dafa ne maay doxal maay nandal gaay yi ci sama faydu kon mu ngi lay bëgg a wax ne wax ji moom la maarifatu billaahi ci moom ci loxoom la ne moom mooy ki koy joxe dégg nga wax ji arab dafa am nu muy waxee il faut ñu bàyyi xel waxinu arab nu muy doxee ak waxinu wolof nu muy doxee bokkut yaa ngi dégg bàyyi jubluwaayam ci wax jooju mooy ne maarifatu billaahi ci loxoom la ne kenn du ko jot mukk min azali nag avant jëmmam di feeñ ak ginnaaw bi jëmmam feeñee ak ginnaaw bi jëmmam fàddoo maarifatu billaahi yàlla ci loxo bàyyi la ko teg mbooleen ku ko mës a am ci xaalamu dunya ci bàyyi nga ko jotee ti moom moo ne waxat fukk fi lay arfaani man kaana yaarifu féete naa kaw képp ku mës a xam yàlla man bàyyi féete naa la kaw kon ana ban mazhar mooy ñëwaat ci ginnaaw bàyyi mu gën a kawe bàyyi wala mu andi lépp lu gën a foor la bàyyi andi loolu mënti ne kon nañu fexe jël suñu xol ak suñu xel yépp ñu jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu xam ne bi bàyyi wanee gannaaw ak tey ci wàllu at 46 ans moo dox digganteem ak tey ba bàyyi wanee gannaaw loolu bariwul ñeent fukki at ak juróom benn ñi doon dund ak bàyyi ñu bari ñu ngi dund ba léegi xamoon nañ bàyyi xam na ne bàyyi duñ ko daggalee dara 46 ans mooy at yi nga xam ne Cheikh Tidiane ci la toll woon janoog yonte yàlla Muhammad ci lu dul nelaw yaa ngi dégg kon 46 dafay tettale wilaayatu kon képp koo xam ne bëgg nga wilaaya boo xam ne da ngay am ay karaama yoo xam ne ci yàlla la jugee yaa ngi dégg ngay am ay tasarruf mën a soppandi ngay wax muy am ngay jokkoo gaay yàlla yi ba nga xam ne jëmm yii bàyyi di wax ne yaa ngi dégg buñ suulee sama jëmm ji damay des di dund ba bisa péncab yàlla nga bëgg a janoog bàyyi googu bëgg a janoog jëmmi Cheikh Tidiane di waxtaan ak moom di ko laaj muy tontu bëgg a janoog jëmmi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay wax ne jëlal si lépp jox ko bàyyi billahi allazi la ilaha illa huwa ku raxas xolam nettoyé ko ba mu set mu vérifié xolam mu wóor na ko ne bàyyi rek moo fi ne bàyyi la jël teg ko ci kaw ñépp bokkaalewul ak bàyyi dara te dund naa fekk ci fayda képp ku bëgg a oote dara na nga ko oote ci beneen buntu waaye bul ko ootee ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim yàllaa ko jox fayda bi mboolem may yàlla di joxe yàlla teg na ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ndax abaani muraadi qabla ilmi wa nishati fa min ni nawaalul kulli wal kullu maa ni yonent bi may jox na ma sama càkkute njëkk xam-xam bi ak sosu gi ci man ci la ñuy jotee lépp ci ñépp samay may la ñuy jotee kon nag nañ doon taalibe moo gën ne yonent bi ñëwaat naag yonent bi feeñaat na fee yonent bi nekk kanam ak gannaaw ak bàyyi dafa war a am xalifaat bàyyi dafa war a am ñu koy dondoo waaw buñ ko dond lu ne ñu koy wax bàyyi ñu ñàkkee teggin bàyyi di ñàkkee teggin xandandoo Cheikh Ibrahim waaye bari na ñoo xam ne ñu ngi wax bàyyi fekk ay noona bàyyi lañ bari na ñoo xam ne moo li koy firndeel mooy
booy wax ci baay da ngay gis ñu bari ñu bëgg a bàyyi mu jaral leen lu ne waaye am na ñoo xam ne ci bàyyi ngay wax ngay jàngale ne bàyyi rek moo fi ne kenn nekk fi kurut bàyyi te ñoom nee nañ ci bàyyi la ñu nekk ànd ak loolu yëpp ñuy coow di wax di yaakaar ne loolu tax na leerab yàlla bi fay leerab yàlla bi du fay fayda baay bi bàyyi tegaat téyewaat na ko loxoom bàyyi pare na pour képp ku volontaire pour liggéeyal ko mu jox la xam-xam jox la maqaama jox la may jox la lépp ñun taalibe yépp nañ delluwaat ci Cheikh Ibrahim dellu ci Cheikh Ibrahim jot na nañ bàyyi caaxaan yi amel nañ bàyyi àq tooñ nañu bàyyi lëndëmal nañu fayda Cheikh Ibrahim waaye nañu nettoyé tilim tilim yu fa nekk tilim tilim yi du ci bàyyi waaye dafa bari ñuy askanoo ci bàyyi te fekkante ne la ñuy dund du bàyyi ci loolu képp koo xam ne am nga xel te foowewoo sa xel te tëjuñu sa xel loolu da nga gis lu ñu xam nii te am na ci ñoo xam ne yoruñu xam yàlla ay pas-pas lañ amee ci faydu pas-pas ak zawq ci yàlla bokkut am na ñoo xam ne ay gëm-gëm lañu am na ñoo xam ne ñu ngi lal ay plan yoo xam ne dañoo bëgg oote rek loolu lañ bëgg te oote ku koy bëgg ku ne rek cër ay cër moo la tax a jóg ak darajaat ñu xam ne yooyu yëpp amul sens nañ dund yàlla Cheikh Ibrahim yàlla la fi andi yàlla la joxe yàlla la xam ne yàlla la yar ci ay njabootam bu demee tamit yàlla mooy kuutalam nee na gannaaw Seydi Aliou Cissé gannaaw yàlla Seydi Aliou Cissé mooy sama kuutal kon ci zahir ci maqaama xalqi yow Seydi Aliou Cissé ci la jiital waaye bu fekkante ne ci baatin yàlla mooy kuutalam te koo xam ne yàlla mooy sa kuutal nag say mbir dara du ci fay nañ bëgg a bàyyi nañ jeex ci bàyyi nañ xam bàyyi nañu jege mag ñi nañu xoolaat nu ñuy dundee ci pay bi nañu fexe am ay référence ndax bàyyi li waroon muy tukki lépp pour jox ñu ay référence pour ñu am ay exemple waaye dafa mel ne yooyu yëpp gisuñu ndax ku dem ba ne alawtul bihaara zahirati wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubridu lil jiili zadidi misala daifun alilun shaa'ibun mutahammisun li yansura diina laa yuridu qitaala li anna nabiya alhaashimiya dahra ma gaza bala sadda udwana wa radda dalala kooku li taxoon muy am coono yooyu yëpp pour mu jox ñu ay exemple waaye dafa mel ne dëgg-dëgg ndoxte gi ba léegi moo ngi ci waaye nañ yeew bëgg a bàyyi raxas suñu xol yëpp jox ko Cheikh Ibrahim ndax mooy xadratul fuaad yi loolu la Misri wax Mouhamadou Misri nee na bàyyi mooy pee xol yi kon xol yi bàyyi ko jagoo te xol mooy bëgg nañ bëgg a bàyyi jox ko suñu xol bu ko defee bàyyi soxti ñu ay tëbb moo gën ñuy tabax ay gëm-gëm ci biir pay bi di tabax ay dalil di jëfandikoo lu ne déedéet loolu sottiwul dafa am loo xam ne ñu ngi koy ooteel nit ñi sax bëgguñ ko bu deen xayru buñ gis rek keneen la kon jazakallah xayran danañ ko tuddee keneen kon laqad kaana yanwil xayra law kaana muksiran xayra boobu dañ koy jox yaa ngi dégg dañ koy jox keneen kon fi ñuy waxee ne laa yazal abdu yataqarrabu ilay bi nawaafilil xayri xayru boobu kon dañ koy xayru boobu dañ koy jox keneen bi nawaafilil xayru boobu kon dañ koy jox keneen waaye lu waral xayru yi yépp buñ ko jëlee andi ko ci ay nit jox ko ñeneen féetale ko ci keneen yaa ngi dégg moo lay wan ne tabax ay pas-pas yoo xam ne dara wérul ci pee bi jaru ko nañu jël baay jox ko ku ci nekk mën ngaa toog jël benn xeer tabaxal xeer gi ay lay tabaxal xeer gi ay lu nekk ngir saxal xeer gi ci dana am ñu la ci gëm dana am ñu la ci nangul dana am ñu la ci protéger mais xaddina waruñoo jaral ñuy jël Baay Ñas di fooye ay mbiram nañ jël mbir mi ñu delloo ko ka ko moom waaw xat uqiyal xawsu baari xawam ki mu xam nañ ko delloo ki ko moom ci Cheikh Ibrahim moom ay faydam moom mayam nañ ko delloo moo gën liñ nekkee ci pay bi am na ci ñoo xam ne nag ñoom ñu ngi bëgg a génn ci oote yi ñu ngi ut bunt ñooñu yàlla na leen yàlla yombalal génn gi am na ay kilifa yoo xam ne dugg nañ ci oote bi dem nañ ba ci biir am nañu information yu wóor ne ñoom bëgg nañ ci génn mais ban buntu la ñuy jaar fu mën cee génn maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla yombalal buntu ñuy génnee ñi nga xam ne nag réer nañu ngir ne oote gi moo leen réeral dañ leen réeral rek ndeysaan waaye xamuñ ci dara ñooñu maa ngi leen di ñaan yàlla raxas seen xol ba ñu jël Mawlaana Cheikh Ibrahim def ko amaam def ko imaam def ko mihrab seen mbokk ci yàlla Cheikh Tidiane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala